Màggalu Tuuba 18 safar 18 safar 18 safar 18 safar Màggalu Tuuba 18 safar bisub Sëriñ Bamba ba mooy 18 safar mooy 18 safar bis Màggal Tuuba bisu màggal ga bun xëyee ci suba teel lu jëm ci ndekki yi ñu teel koo waajal 8 heures ba 9 heures nanu dégmal ndekki yi déglul ma teg bilan bu jëm ci ndekki yi tarmuus bu ñuul tarmuus bu weex ak bu marron palaat bu nekk na ko am te bu nuroo bu ñuul na def café bu weex ba def meew marron ba def sexaw na yépp ànd teew mburoo ki omelette saucisson mbaa mayonnaise mbaa soosu sobleek pomme de terre du yël mu fees rotee ki ton mbaa macaron yow defaral lu neex ta sell jak na dem ci màggal fromage bu sedd chocopin mbaa chocolat sandis la mbaa nen yun baxal ak beurre wala 10 heures yu toftal ay minute na laaxi noppi ñu siif ko ardo jox ko gan yi déglul ma wax la xeetu laax am na araw sànqal araw bu dijji it am na bu sew laaxu Dakar bum na te reeg laaxu dëggal laaxu bisaab baax na ci ndekki màggal laaxu araw na sooma far mu am raisin wuute na ak laaxu sànqal boo ko mosee faggul ma laax yépp ci ndekki màggal bum naaj te bum teel na ko ñépp waajal nanu defar jaagiri def ko ci palaat yu dooj te jekk am kuddu lool laa xalaat salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar amaani ala ma in marata wa safar